أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على منبع العلوم والأسرار سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokki internet yi, mbokk yi ñuy suivre ci seen bii di RTV Dakar, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di ñëw ci njëriñ yi nga xam ne ñi ngi leen ko doon baaxee ci alquranul karim ak turu yàlla yi ak yi mu ëmb. mu mel ni vidéo bi nag ñi ngi ci ñëw ci benn mbir bu am solo, muy secret bu am solo ci alquranul karim, ñu di ko tuddee ci asraar yi midfaul kabir. midfa moom la ñuy wax pakk nag boo daan dem ci lu mel ni xare yi bu njëkk wala léegi sax mën nga ko jël ci lu mel ni takk der yi su ñuy dem ci lu mel ni ay da ngay gis manifestation yi su amee défense yooyu ñuy ŋàbb seen loxo, ndax lu tax buñ leen sànnee lu mel ni xeer ci lay dal, day wadd du yegg seen kaw. nga daan gis noonu lañ ko daan ŋàbbee ci xare yi. loolu moom mooy midfa, mooy loo xam ni benn défense la boo xam ne da lay protéger, nga xam ne lépp lu nit ki sànni ci sa kaw muy lu bon du yegg si. lépp loo xam ni nit ki wax na ko muy lu bon, loolu du la wàññi dara. ndax dañu toll jamono boo xam ni damay wax ni nit ñi dañu soxor, dañu soxor te it dañu gaaw a ñee nit, te nit bu fekkee ni dafa gaaw a ñee nit rek pour mu añaane ko dafa yomb. te añaan mooy loo xam ne bu xasee ba tàbbi ci xolu doomu aadama bi lu mu mënut a def amul. moo tax ñu tollu jamono boo xam ni liggéeyante bi bari na, gàllankoor yi bari na, ku nekk yaa ngay fexe noo téye sa moroom ba du la raw, ku nekk yaa ngay fexe li sa moroom am. te jullit li waree fa mooy loo am nga santee ko yàlla, te lu keneen am nga ñaanal ko mu barkeel. waaye nag jamono lañu toll boo xam ni doomu aadama yi ni ñu mel dafa ëpp. moo tax képp ku ci bëgg a dund te amuloo protection bu dëgër ak lépp loo yorit, gëmal ni bés mën na ñëw nga ñàkk ko, ndax doomu aadama yi ñoo koy duñ ko bàyyi ak yow. lii ñu indi nag muy midfaul kabir, dellu rek ci alquranul karim, ndax lépp luñ leen jox rek alquran la wala mu génnee ci turu yàlla yi subhanahu wa taala. midfa mooy défense, wax naa ko, mooy protection bu mag boo xam ni bàyyiwul dara. képp ku ko xas ba jëfandikoo, lépp lu la nit def muy korte, muy liggéey bu bon boo xam ne dañ koo fas, dañ koo bind, dañ koo gas ci reen, dañ koo aj ci garab, dañ koo suul ci suuf, lu mu mën a doon te concerné la yow mi nga xam ne yow yaa ko jëfandikoo, incha allahu ci kàttanu yàlla loolu du ànd. ndax te moom naka jekk am na, te mooy diw dafa të. loolu daan nga ko dégg mag ñi di ko wax naan kooko de sëtu diw la, kenn du ko laal. sëtu diw la, xam nga ni ki nga xam ni dem na ba ay sëtam sax kenn du leen laal, kooku moom kenn waxaalewu ko. te li may wax nag jafewul. boo ko bëggee defar bëgg koo jëfandikoo, da ngay bind ñaari fatihatul kitab. ñaari fatiha yi nag soo koy bind, fatiha bu njëkk bi ngay bind, aaya boo bind, aaya boobu da ngay fexe ba dugalante ko ak yii nga xam ne moom laay wax. aaya boo bind na nga fexe ba dugal ca falaqi, dugal ca naasi, dugal ci tabbat yada, dugal ci alam tara kayfa, dugal ci laqad jaakum, dugal ci ayatul kursi. aaya boo bind ci fatiha soo defee bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin, nga bind falaqi, bind naasi, bind tabbat yada, alam tara, laqad jaakum, ayatul kursi.
nga bind beneen aaya ba fatiha boobu jeex nga teg fële. soo paree nga bindaat beneen fatiha bu ñaareel boobu ngay bind diggante aaya boo bind da nga ciy dugal falaqi ak naasi. waaye falaqi beeg naasi bi falaqi bi boo koy bind aaya boo bind ci falaqi da nga ciy dugal yaddullahi fawqa aydihim. waaw loxo yàlla moo tiim seen loxo yëpp. waaw nga dugal ko ci falaqi yaddullahi fawqa aydihim. naasi bi it boo koy bind aaya boo bind ci naasi da ngay dugal wallahu yaasimuka minan naasi. waaw noonu nga koy defaree beneen fatiha bi aaya boo bind falaqi bi aaya boo bind dugal ci yaddullahi fawqa aydihim. naasi bi aaya boo bind dugal ci wallahu yaasimuka minan naas ba fatiha bi yegg. kon am nga ñaari fatiha. boo paree ñaari fatiha yooyu nag ngay boole moom mooy nekk cangaay bi. su ko defee yaa ngi koy booleek reenu garab bu ñu wax daqaar garab la goo xam ni bari na ci àll bi. reen bi ngay wut nga boole ko ak moom. boo ci defee reenu daqaar daa di ciy def itam suuf boo xam ni suuf bi da nga koo jëlee ci selebe yoon mooy diggante ñaari yoon nga wut ca suuf sa def ci tuuti xorom. loolu ngay boole nga def ko cangaay nga sangoo ko. incha allahu am nga kaaraange goo xam ni kenn du la laal te lépp lu nit mën a sànni ci sa kaw loolu day delluwaat ci moom mi nga xamante ni moo ko def. waaye loolu du yegg ci yow te kenn du la mën a yàqal mystiquement ndax nit ñi dañuy liggéeyante dañuy xeexante. waaw loolu moom defe naa ni képp kuy dund ci jamono bi teg nga ci sa bët. su ko defee loolu nag alquranul karim la. képp koo xam ne defar nga ko comme noonu ñu ko waxee nga jëfandikoo ko ci kàttanu yàlla incha allahu da nga am kaaraange goo xam ni kenn du la mën a liggéey ba mu yegsi ci yow te itam kenn du la mën a catu. lu nit ñi wax loolu daf lay yokk waaye du la wàññi dara. loolu nag def naa lu am solo la ci jamono bi. kon ñi ngi leen doon baaxe njariñ boobu nga xam ne moo fi nekk ci jamono bi. te defe naa ni li may wax moom lu nit ñi teg seen bët la ndax boo gisee wax ji bari kii di wax ci kii di wax ci kii di wax ci kii yëpp nit ñi dañoo añaanante rek. am na ñoo xam ni dañuy gaaw a ñee nit dañuy gaaw a añaane nit. su ko defee loolu nag njariñ la boo xam ni képp ku ko jëfandikoo da nga sant yàlla subhanahu wa taala. kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo incha allah ci beneen njariñ ci seen bi di RTV Dakar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall. waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall. yéen bëgg saxaara jokkool ak Serigne Omar Fall. yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayre ak cat ba ci yéeme am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu tekko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi li jënti wàllum këyit kii wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dund. téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall. seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall. góor bu bëgg soxna tuful làmb mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall. ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la
lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fi seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yéen bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndongo ba ci jaaroo ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall si njàqare jeex na